asalaamaaleykum di leen jaar bon juste pour vous présenter saabu sant na mooy saabu bi nga xam ne wax dëgg yàlla moo saabu bu bees takk la boo xam ne wax dëgg yàlla dafay dindi lu bari nit ki nga xam ne tey da nga am problème mu ouverture saabu bàyyi na mooy solution bi gaaw na efficace na te et puis wax dëgg yàlla lépp lu mu fekk sa yaram muy tache muy xam nga lépp ay soor parce que boo xoolee dëkk bi jamono bi loolu moo sonal ñëpp muy làmmeñ muy bët muy lépp saab bi da koy dindi moo ngi nii sant na daw leen gaaw nag yéen a ngi koy amee ci numéro bi 77 922 08 01 rombati ñëw rëccu la yéexati ñàkk daw leen gaaw saab baa ngi leen xaar yéen rek la fi nekkal jaa ngeen jëf. Maaleykum téléspectateur Kifne TV dal leen ak jàmm ci seen deuxième numéro impact social. Impact social dafa nekk émission boo xam ne ni de relater des faits de la société maanaam li nit ñi di jànkonteel ci seen dundin tey nag deuxième numéro bi ñu ngi dalalaat suñu invité du jour Malick Niass ñu ngi koy dalal tey nag suñu thème ñu ngi nar a waxtaanee ci divorce su ngeen déggoo divorce nag tey suñu thème dañ koy accentuer ci divorce précoce maanaam divorce yu teel yi nga xam ne nii ñaar ñi denc way dencante yi dañuy nekk du yàgg dara yàlla def seen diggante jeex tey nag docteur thème boobu lañ nar a waxtaane ñu bàyyi la nga nuyoo encore suñu téléspectateurs yi di la wax bon salaamaaleykum. Aleykum salaam. ñu ngi leen di ziar waa Kifne TV et plus précisément waa émission impact social. Et je crois bien comme ni ñu ko waxee impact social comme ni ñu ko waxee lépp loo xamante ne vraiment day am impact ci biir ci société bi ak ci nit yi vraiment émission bu ñu rafetlu la par rapport ak divorce bi nga wax nag bon mën nañu wax ni xëy na peut-être mooy loo xamante ni xëy na peut-être bon muy lëmbee dëkk bi. c'est-à-dire que mënoo toog ñaari fan wala ñetti fan te doo dégg diw wàcc nañ ko wala diw mu ngi ñaan baat. voilà loolu dafa bokk tamit ci relation. voilà comme ni ñu ko waxee rek bon yàlla mu tuddee par exemple sëy noonu la tuddee aussi divorce ak tàggoo aussi. mais tamit yàlla tamit moom la gën a bañ. tàggoo bi. donc c'est important aussi parce que là boo xoolee aujourd'hui au Sénégal. presque mën nañu wax ni 4 mariages un mariage sur 4 voilà day bu ñu xasee ba nas ko ba pare day tas maanaam dañuy tàggoo daal ñoo xamante ni vraiment dem nañu ba may leen te comme ni nga ko waxee mariage précoce divorce précoce. waaw bu njëkk mariage précoce lañ daan wax. maanaam nit ñi dañuy teel a sëy et ainsi de suite. te ren boo xoolee jamono bi léegi mariage bi dafa xaw a kii quoi maanaam nit yi du ñu teel a sëy ba tax na ñuy wax tey divorce précoce c'est-à-dire que nit ki day dem ñaari nit dañuy ànd ñu may leen mais une année 2 ans après moins de 5 ans daal ñuy tàggoo voilà je crois bien que léegi c'est fréquent commencé na di bëri na fi dëkk bi. voilà boo gisee xëy na peut-être bon voilà. merci docteur ci introduction bi docteur tey boo doon wax lan mooy divorce mais aussi boo doon wax divorce sur le plan juridique nga waxaale nga baaxewaale ko nit ñi lan mooy divorce. ok divorce mooy loo xamante ni ci ñu xam séparation la. soit séparation d'intérêt la wala séparation de sentiment. c'est-à-dire que nit yi dañuy dem ba daal di ne xanaa ñun ñaar dañuy ànd. te yàlla tax ñu daal di ñu dem ñu maye ñu. ba ñu mayee ba pare nag ñu daal di dem dawal benn at 2 ans 3 ans am na ñoo xam dañuy dawal ba 5 6 ans ba 10 ans sax après ñu daal di divorcé te bu ñu demee ba tàggoo moom la ñuy wax divorce. divorce bi nag mën na am pàcc yu bëri. am na ñoo xam dañuy tàggoo comme ni ñu koy waxee tàggoo boobu noonu jeexital muy am séparation d'intérêt. ku nekk day jël lu mu am daal di dem. séparation des sentiments aussi parce que bu njëkk bu ñuy tasee. ñuy tasee dañoo bëggante. ñu daal di ànd après nag bëggante boobu amatul donc séparation des sentiments ku nekk day nangu bëggeel bu mu amoon kon ku nekk day dem ak mbëggeelam. boo xoolee xëy na peut-être bon séparation ak divorce mu ngi am ci cadre mariage
comme ni ñu koy waxee soit mariage civil wala mariage religieux coutumier comme ni ñu koy waxee. donc mariage civil mooy da ngay dem daal di koy certificat divorce ak leneen. mariage divorce culturel ak religieux moom mooy may naa la sa baat ak voilà lépp conséquences muy àndal yëpp quoi. mais loolu muy concerné aussi dans le lien donc du mariage. D'accord. Mais docteur merci mais aujourd'hui pourquoi ñaar ñi nga xam ne ni dañu gisante woon ba bëggante ba dencante ñoom ñaar au bout de quelques années ñoom ñu ne dañuy décider séparer lu waral divorce yooyu. question bu am solo nga posé parce que boo xoolee mënuñu joxe exactement ay explication yoo xamante ni vraiment c'est typique loo xamante ni vraiment mën nañ ko généraliser. ay tu vois mais nit boo gis dafa am motivé li ko motivé nit boo gis dafa am lu koy poussé pour mu tàggoo wala pour mu bañ a ànd ak diw. parce que boo xoolee xëy na peut-être bon explication culturelle ak sociale bi ñu mën a joxe mën nañu wax ni par rapport ak changement coppite am ci jamono bi. jamono bi dafa am coppite boo xamante ni vraiment ñëpp ñu ngi koy dund. voilà ci wàllu doctrine lu bëri changé na. te boo xoolee xëy na peut-être jeune couple yu bëri wala xale jigéen yu bëri xale yu góor yu bëri ñoom seen rêve bu ñu demee ba am jëkkër bëgguñu dëkk ci kër gu mag. ñoom dañoo bëgg am seen appartement wala am seen kër bopp. ay tu vois xëy na peut-être loolu tamit mën na nekk cause mënul nekk tamit cause voilà directement mais mën na nekk mën nañu wax ni loolu tamit bokk na ci li sabab divorce précoce. parce que bu njëkk sunu maam yi voilà dañ leen daan maye bu ñu leen mayee bu pare ci kër gi lañ daan ñëw toog te bu pare dafa am ku leen tàggat ku leen di taataan te ku leen di xamal sa jëkkër bu ñëwee bu toogee bu raayee biir bi xamal ne dafa xiif bu toogee voilà ay tànk bi wala mu commencé di gëmantu wala geste bu mu def maanaam bu jigéen ki xam na ni vraiment kii lu mu soxla mais bu góor gi tamit voilà dañ koy initier dañ koy boole ak koo xam da koy jàngal adduna da koy jàngal ni ñu yoree jabar ak leer mais jamono yi nag léegi nag da ngay gisante ak benn mami fële voilà ngeen bokk université première année deuxième année troisième année ba quatrième année ngeen bëggante voilà après ngeen pare seen jàng ñu maye leen ngeen daal di dem fekk xamante woo leen bu baax a baax te aussi yéen ñaar yëpp bokkuñu yéen ñaar yëpp bokkoo leen fi ngeen jógee bokkoo leen yarin aussi bokkoo leen famille aussi bokkoo leen vécu par rapport ak li ngeen dund ci seen famille aussi il va falloir que loolu tamit balaa ñu jël ko en compte ak comme ni nga ko waxee coppite yi bu xew ci jamono bi loolu kese la tey xëy na peut-être bon boo xoolee dëkkin yi sax ci kër yu mag sax waaw ñoo xamante ku jekku rek tabax appartement am ci kër yu mag yi tabax appartement am kii tamit bu amee tabax appartement mais fii la si ak saalu boppam ay choix alors que mu njëkk ci ëtt bi lañ daan toog ñun ñëpp benn ëtt moo fa amoon ci kër gi ñëpp bu ñu wàccee foofu la ñu toog bu ñu jógee toog waxtaan taataan balaa jàmm santé alors que léegi nag ak appartement bu ne ak saalam ak saal lay am ak lépp voilà mais donc waaw merci est-ce que tey mariage maanaam sëy mën nañ ci génn waajur yi wala mën nañ ci génn mag ñi en tout cas au Sénégal et en Afrique boo xoolee en général mariage sëy balaa muy am il va falloir que parents yi dugg ci famille élargie bi dugg ci ay choix au-delà de le fait que ma gis benn mami ma ne ko bëgg naa la su ma ko waxee bëgg naa la loolu doyul ay choix certes man ak moom d'accord nañ bëgg nañ ànd ay choix bëgg nañ construire ensemble suñu dund il va falloir aussi que famille yi nangu famille bu ñu nangu c'est-à-dire que sëy bi am gis nañ ko ñu ngi koy commencé di gis loolu yàgg na fi aussi ñoo xamante ni vraiment yow géer nga yow ñeeño nga ainsi de suite maanaam famille caste ak non caste ainsi de suite loolu yu bëri da ngay gis ñoo xamante dañuy bëggante ñoom pare nañ est-ce que tu vois mais la famille et la société et les communautés ñoom d'accord ñu pour que mariage boobu am est-ce que tu vois pour te dire que famille bi ak communauté bi am nañ emprise am nañ doole trop ci biir li koy wonee nii mën nga takk bi soxna indi ko ci kër gi soxna si bu demee ba respecté wul les normes yoo xamante bi nii voilà communauté bi teg na ko à un moment donné loolu tamit mën na participer de manière directe wala indirecte ci le fait que ñu mën a tàggatoo aussi est-ce que tu vois loolu nag c'est valable pour ku góor gi ak ku jigéen gi aussi communauté yi nag
noonu lay doxee. boo xoolee même ci am na ñoo xamante ni seen entourage ñoo leen di sax influencer xëy na peut-être est-ce que tu vois. ci le fait que ñuy tàggoo mais tout en sachant que nit ki buy jël décision boppam lay jël. c'est-à-dire que waxuñu xëy na peut-être nit ki société bi moo koy imposer wala communauté moo koy imposer mais moom bu demee ba toog xam ni lii war naa ko def c'est-à-dire que moom responsabilité am ci la bu demee ba nangu ko rek bu ko nanguwul tamit bon am na yoo xamante ni bu ñu ko nanguwul dañuy daal di dem nekk seen roq ñoom kese ak seen i soxna leneen di dund lu métti. voilà bon de manière générale boo xoolee voilà am na ñeneen ñoo xamante ni yeneen composantes yi sewsewaan yi fii fay dugg. maanaam ci biir comme ni nga ko waxee emprise famille surtout réalité familiale. da ngay gis koo xamante xëy na peut-être bu ñëwee ba sëy ci kër gi moom ak nu mu tudd relation bi am entre wujju peccor yi. entre njëkkee yi ak benn ainsi de suite magu jëkkër ji wala magu jabar ci ainsi de suite vraiment ay voilà relation bu xaw a tendu bu xew ci biir loolu tamit mën na participer donc de manière directe wala indirecte ci yenn divorce précoce yi ak surtout ñàkk préparation. surtout en solo. ñàkk préparation moom vraiment donc bokk na ci aussi. d'accord kon cela veut dire que tey ñaar ñi nga xam ne dañuy bëggante avant ñuy dugg comme li nga wax sànq war nañ mën a am temps boo xam ne nii ñoom dañuy xamante seen biir. waaw xam nga loolu yaa ngi dugg ci cause profonde yi. maanaam par rapport ak problème xëy na peut-être préparation maanaam problème prise en charge. tu vois des fois da ngay gis koo xam ne xëy na peut-être bon xëy na peut-être bëgg na xale bu jigéen bi ainsi de suite ñu daal di ànd expliqué ko waxu ko exactement moom lu muy dund ci famille am. expliqué ko exactement donc li xew ci famille am quoi. xale bu jigéen bu ñëwee voilà affaire day metti tellement que ci moom parce que se sent vraiment. trahi déçu parce que nit ki waxu ko dëgg. tu vois et bon yeneen yi bon mën nañu wax ni xëy na loolu foofu le problème kii mu tudd de prise en charge wala problème financier commencé di jógee. di fa jógee ay nga ci ndoxaan ba da ngay wax lu ne. et puis nga ñëw sur le terrain nga ñëw indi ko voilà mu daal di wayat yi. ainsi de suite am na ñoo xam ne amuñu degré pour muñ loolu. waaye dañuy considérer vraiment da nga leen trahir da nga leen war parce que waxoo luñ dëgg. bu ñu ñëwee nag voilà difficilement la ñuy accepter même bu ñu toogee tamit affaire yi ñagas léegi dootul neex. des fois nag am na xale yu jigéen yi xale yu góor yi ñoo xamante ni ñoom tamit dañuy am déception des fois ci xale yu jigéen c'est-à-dire que lu ñu waxante ci njëlbeen c'est-à-dire que ci préparation bi ñuy préparer exactement pour ñu ànd dugg ci néegu sëy c'est-à-dire que voilà jotul information yi yëpp ci soxna si am na lu ko bëgg wala affaire yooyu daal. maanaam aussi li mu bëggoon ñu wax ci maanaam manque de communication les causes yi nga xam ne ni manque de communication da koy def ci couple yi nga xam ne day dem ba ñuy tàggoo tey communication manque boobu loo ci wax. communication mooy lépp. tubaab nee na la communication réduit les doutes. c'est-à-dire que plus que ngay communiquer plus day leer. maanaam nit yi dootul dootul am nu mu tudd. lëndëm ay dootul amati ay lëndëm. maanaam ci seen diggante maanaam da ngeen di communiquer ci lépp. dans le tout. tu vois communication wolof tamit lu mu wax réeroo amul ñàkk waxtaan moo am. plus ñuy waxtaan plus voilà du ñu réeroo maanaam waxtaan boobu ci lépp la. c'est-à-dire que am naa problème dama koy expliquer. ci néegu sëy bu fekkee amoon ci bànneex. damay ñëw ne ko kat soxna si man li ngay def ñi daal di la wan voilà man li may yëngal kii la mais da ko koy wax. mais par contre bu fekkee da nga koy nëbb da ngay kat kii jógewul ak leneen moom du xam. de la même manière pour jigéen kii aussi à un moment donné bu fekkee moom xam na ni man ak sama jëkkër su ma sañoon sama jëkkër mel nii. su ma sañoon sama jëkkër lii ak lii loolu yëpp ay signaux yoo xamante ni bu jigéen bi bu ko waxee jëkkëram. xëy na peut-être moom dina mën a parfaire comportement pour daal di dëggal jabaram. c'est-à-dire que am na ñoo xam ne xëy na peut-être bon dañuy accuser à tort ay suivant nit ki boo ko laajul. wala boo waxtaanul ak moom doo comprendre exactement lu mu bëgg te doo comprendre exactement lan lay kii lan la bëgg exactement. parce que man tey bu ma amee par exemple ma am voilà ak sama soxna benn kii
voilà damay ñëw ne ko kat man tey moom ma loolu rek tey su ma sama bopp rek wala lii ak lii voilà ma ne ko kat su ma sañoon yow tamit su ma sañoon lii la ay souvent il faut discuter il faut communiquer. Communiquer il faut se connaître soi-même aussi. tamit boo demee ba xam ni vraiment man lii moo ma neex wax ko sa jëkkër. d'accord ku jóge ku góor jëkkër ji bu demee ba xam ni man lii moo ma neex wax dëgg yàlla naa ko wax sama jabar. mu daal di neex mais am na yeneen nag bon yeneen problème de communication. xëy na peut-être day jóge si biti. d'accord voilà ay incompatibilité yoo xamante ni voilà loolu maanaam peut lay jógee ainsi de suite mais nañ moytu loolu quoi lépp loo xamante ni vraiment day jógee si biti di ñëw infiltrer donc relation martiale bi surtout relation de couple nañ ko éviter. d'accord su may ñëwaat léegi si comme ni ma ko waxee sànq maanaam parents yi ñu exclure bu njëkkaan dalaan am médiation comme ni ma ko mën a tuddee yoo xam ne ni bu problème amee si couple nijaay day jóge fële tante jóge fële wala bàjjen jóge fee. tey yooyu noonu ñu bëgg exclure ci couple yi tey jii nii est-ce que loolu nekkul woon li ñu waroon mën a éviter divorce yu bari yi. waaw loolu tamit dina ci bokk. parce que je crois bien loolu yàgg na fi am. ok yàgg na fi am te mu ngi am ba léegi. c'est-à-dire que comme ni ñu ma ko waxee sànq c'est-à-dire que responsabilité parents yi mu ngi ci début bi pendant ak ci fin bi bu fekkee am na. ay souvent lépp lu ñuy def rek ci biir couple bi famille bi am na ci part de responsabilité ay souvent xëy na peut-être des fois couple yi nag ñooy génn am seen autonomie bopp am na voilà jeune cadre yoo xamante ne xëy na peut-être ñoom bu ñu xasee ba dem voilà dem nañ jël seen appartement ainsi de suite mais toujours est-il que problème bu amee famille bi day intervenir toujours soit nijaay bi soit mag bi wala soit am na une personne de confiance boo xamante ni day ñëw ay souvent mais maintenant le problème se pose là foofu noonu voilà nit ki bu ñëwee xëy na comme ni nga ko waxee gis nga comme ni ma la ko waxee rek en général de manière générale dañoo constaté xëy na peut-être bon masla boobu ñu daan def xëy na peut-être day impacté aussi maanaam day gën a indi jeexital. c'est-à-dire ci waxtaan parce que à chaque fois dañuy juger keneen ci ñoom. c'est-à-dire que dañu ne kat xëy na peut-être moom moo ko yor bu baax. xëy na peut-être ku jigéen ki moo comporté lu baax ainsi de suite mais dañu waroon def genre lu ñuy wax genre médiation proprement dit toog waxtaan ak nit ñi après xam naa ci prochainement dinañ waxtaan ci lan mooy médiation te médiation familiale naka lañ koy defee pour mun a aboutir ci yooyu yëpp delluwaat ci cause yi rek comme ni nga ko waxee sax cause yi nag dañoo bari am na yenn yoo xamante ne xëy na peut-être Sénégal xam nañ ko ñu ko la waxoo sëriñ tamit bokk na ci cause yoo xamante ñu ngi koy indi yu bari ak loo xamante ne xëy na jigéen ñi des fois bon caprice ci kenn yu bëri ay souvent am na jigéen yoo xamante ni dañu ne xëy na benn sama jëkkër ñoom sama jigéen bokkuma ainsi de suite am na yoo xamante ni moom dañuy ne sama jëkkër su ma ko toggalee ba jox ko du ma wax ni neex na ainsi de suite voilà xëy na peut-être loolu ay sew sewaan yoo xam ne ñu góor yi ñu ci bàyyi xel ko war a daf ci war a bàyyi xel quoi jàppale jigéen ñi ainsi de suite mais surtout mooy par rapport donc ak incompatibilité d'intérêt am solo la am na yoo xam ne xëy na bu ñu ko jël en compte c'est-à-dire que da ngay gis am na wax dañuy takk soxna ñu ne sama soxna du liggéey incompatibilité d'intérêt ngi nii c'est-à-dire que bu jigéen bi moom nee dafa bëgg a liggéey parce que dafa bëgg am këru boppam dafa bëgg am jiifu boppam te bu góor ki du ko nangu am na ñoo xam ne xëy na peut-être bon bu jigéen ki am na intérêt ci dara bu góor ki amu ci intérêt ainsi de suite ñu daal di jéy daal di indi ay problème seen biir beneen bi mooy loo xamante ni xëy na peut-être moom mooy indi problème bu bëri infidélité infidélité moom xam naa ni mu bokk na ci cause divorce yu bëri infidélité buñ ciy kiyaatee beneen bi mooy góor boo xamante ni pare na pour gën yooyu yëpp ay causes yoo xam ne xëy na peut-être bon bu ñu amaatee yeneen occasion vraiment ñu mën ko mën ci yaatal lu bëree bëree divorce moom dafa yaatu te conséquences am dafa jéggi dayoo conséquences psychologiques yoo xamante ni xëy na peut-être bon nit yi au delà de ñu yaakaar ni divorce xëy na peut-être nit ki dañuy tàggoo ku nekk dem yoonam mais tàggoo boobu mosul am parce que mënoo dund ak nit ki pendant 5 ans 6 ans nga tàggoo ak moom mu jeex nii lu jeex am na divorce yoo xam ne divorce psychologique bi day des toujours même boo demee nga amaat beneen jëkkër wala nga amaat beneen soxna tamit yooyu yu bëri day des ci sa bopp voilà. merci docteur comme ni nga ko waxee njeexital yi bari na trop surtout si ku góor ki si ku jigéen ki mais aussi bu leen yàlla may ay bant day am conséquences xale yi lu bari
bon docteur ñu ngi ci njeexitalu première partie émission bi tey nag ci cause yi lañ doon wax di wax suñ téléspectateurs yi ñu xaar deuxième partie bi ñu ngi nar a wax ci conséquences yi comme ni mu ko cité léegi ak solution yi nga xam ne ni moom lañ war a mën a indi pour éradiquer maanaam faj jàngoro boobu wala jafe-jafe yooyu nga xam ne nit ñi ñu ngi koy dund donc ñu bàyyi la nga tàggoo suñu téléspectateurs yi. waaw ñu ngi ziar ñëpp ziar yëpp di leen xamal ne vraiment divorce moom divorce bu dafa xaw a complexe. dafa complexe de trop dafay impacter et dafay jaxase dundu doomu aadama c'est-à-dire que à partir du moment yaa ngi xalaat divorce rek yaa ngi xalaat ëllëg naka laay demee. ëllëg naka laay doxee ëllëg naka laay reconstruire sama vie parce que à un moment donné amoon naa benn vie de couple am na ku ma nekkal divorce bu amee c'est-à-dire que dama war a recommencer waat à zéro. kon nag comme ni nga ko waxee ñu leen di jox di daje semaine prochaine pour waxtaan ci conséquences yi. divorce bu amee nit ki naka lay organiser wu pour defaruwaat. divorce bi ban impact la am ban conséquence ban jeexital la am ci bu fekkee di ngeen am njaboot. divorce bi ban genre divorce moo am divorce bari na ay kii. du point de vue économique dafa am looy def ci yow. du point de vue sentimental dafa am luy def ci yow du point de vue psychologique dafa am lu muy def ci yow. mais tamit du point de vue légal du point de vue yoon tamit dafa am lu kii kon nag ñu ngi leen di jaajëfal Mohamed jërëjëf. merci de Malick ñu ngi leen di jox daje beneen yoon incha allah si seen émission impact social. imam isaab bi moom macha allah loolu moom man maa koy confirmer ndax bi ma koy utiliser ba léegi gis naa si lu bari xam nga tayal gi ma doon tayal yëpp macha allah léegi amatul sama yaram yi day firi macha allah daal imam saabu bi daal li ma ca xam daal zéro